dal leen nag jàmm mbokk internet yi safoo di suivre leen bi mu mel ni rek scandale bu mag lañ daal di nemmeeku ci réewum Sénégal mu di rek ak kër goo xam ne état bi fi nekkoon daf ko daal di jël jox ko benn jigéen c'est gratuite ci jàpp ci koo xam ne rek daf doon jàppale ki nga xam ne moo di Adji Sarr maanaam Adji Raby Sarr mi nga xam ne rek moo fi nekkoon digganteem ak Ousmane Sonko soosu leen ndaw doon jàppale Adji Sarr état bi fi jóge joxoon ko ak kër loolee nag nekk xibaar boo xam daal nañ koy jot mu nekk nag lu doy waar mu mel ni rek Macky Sall bi fi nekkoon jamono ji ab régime am daal ñoom ñoo daal di jël googule kër jox ko rek ndaw soosee nga xam ne daf doon jàppale Adji Sarr ci boobule projet contre ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko mu nekk nag scandale boo xam ne daal jamono ji mu mel ni rek li nëbb woon moo ngi commencé yi feeñ ci réewum Sénégal mu di rek ay scandale yoo xam ne rek yu fi amoon la ñu koy daal di nemmeeku ndànk par ndànk mu mel ni rek loolee des na ko daal di bu muytuwulee des na ko daal di nangu ci ay yoxoom moom soosu lee ndaw ñu wax ci keneen mu di ex président bi fi nekkoon di Macky Sall mu mel ni rek daal dinay démissionné ca APR bu ne démissionné waxuñ nag dafa daal di génn parti ba waaye lépp loo xam ne rek dafay daal di doxal ab parti waaye itam lépp loo xam ne dafay suqali parti ba moom loolee génne na ci loxoom ba mu set wicc ci loolee Dakaractu ñoo ko daal di xamle moom Macky Sall bi fi nekkoon mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal dinay doy waar moom Macky Sall kon daal jamono ji génn na ca loolee ñu wax ci leneen mu di rek avion bi nga xam ne moo daal di daanu foofee ca fa nga xam ne moo di ca Corée du Sud mu rek da doon li nga xam ne moo di atterrir daal di takk boobule avion nag defoon lu toll ci téeméeri nit ak juróom-ñett fukk ak benn maanaam 181 personnes mu mel ni 127 personnes yi daal dañoo daal di faatu mu nekk nag loo xam ne lu méttee métti la daal di xew rek ca Corée du Sud ni ki démb mu nekk nag mbir moo xam ne mu extraordinaire doy waar la mu di rek avion boo xam ne safoo na lu toll ci 181 personnes mu mel ni 127 yëpp bi avion bi atterrir daw daal di tàkk ca la ñu daal di faatu mu nekk nag mbir mu metti lool.